Salamu hataw. Salamu hataw bala kanene jiyanga nanyu. Nyobano Israela. Hamanu ho. Wils bayla yentere. Hanikimam. Kuna wakani lom yelen. Nen kono nekelen. Pira datamde ay goro. Nida len sop yana sop piren goro. Nyom nyany hay ho nelen balen napati. Balen di bujir chibi sutam di nida len bay. Yelen don hay hay len lankane dany bujir. Nyonya le bambu wal manyewe. Danyela sopi ay goro. Nida le halaku nakatu nit. Wais taasana bay na lolo. Wala wais taasana fatunil bakame na kamlena. Moy yene na yirni na rabu ko sabaram ne lay fasana laya fasana dina hebal alen ti ñoom yowri ila yawmil qiyama ba bes penji man yamusuhum ko xamni dara mo musallel sur asari ñaar mugal yalla def na ben declaration yene na ne yowri nga xamne lankal nañ yalla yoonti bu yalla ma sa yoni ñoko gëna mëna fitnal yalla xam la ne ne dana heba ci ñoom ko xamé bu dañ mupp di am bugal ci mom way na la bakana ko sama la sereul iqam aji ku gal ku gati bugal la ci kepp ko xamné moy na ko waya mu ne nak way do la ka yalla limal mëna ko wone la xaboru jéggalé ha ko ci top kari de rehimu ko bari yamane la ci ñoom waqatanahum yalla ne takale nak leen ñoom yahud final ci suuf ko ma ñu nekk ay kurel mi ñu nekk na ci ñoom salihul way ba ku meli abdullah ibn salam ak ñu meli mom wa way wa mi ñoom amna ci ñoom doora salika yu hees mbax moy ay nefere wi ci wa balawnaum nat nañu leen bil hasanati ci ay xewal wa sayiati ak ñaawte laalo ndaxte ñoom yaa yoona da jëllu gannaaw fa qalahu hutuna min baadin seen gannaaw qasul way wutu way so ñoo xamne doon nañu ak kitaba teele ba muy tawaa yaa xusuna da nañu japp farada hasal aduna masli sam dundu bu suufé bilé nga xamne du dara way yaqulu ñu naan ñu wax naan so yo faru qasna jégal la naan yaa ñu yalla ne way yaatim dem dikkel na leen haradun masli mislo kamam ya ko do ni japp ko daga alam yo xass yalla tax japp alen ci ñoom mi taxul ci tabi ko le rek téré ba ci tawé ni alla ya ko lo buñu waxat ala lay waral yalla ila la ko doore deug ma dara so jang lañu ma fihi la nek ca téré ba te moy kenn wada buñ fi ko le rek yalla la dara ci ona yow wa daru kal gal akhiru kal ali mu jekel mo gan li la sina ñeñ nga xamni ya taxona dal ñu ragal yalla afala yaqulona man am ñam xey mu ne e yahudi bañi dem e yalla utal na seen gannaaw yo xamni ño nek seen khulafa seen khalifa yo xamni ño doon khilafa ga moy wurusul kitaba kitaba moy khilafa ga ñoko doon waye nak ñoom dañ ko jël def ko muy ab commerce def ko muy am marchandise def ko noce nga xamne buñ leen yedé ne leen ah yeen li nga xamne mom lañ leen doon roka ak mi ngi koy doxale du benn ñu na yalla ku bari yermane la waye su leen am yewé rek ñu delawat ko fecc ko dem fecc ko tegon dem ko na yef ya ngom kep ko xamne da nga tok ci place bu ni mel da nga gor goru be mbir bi bu ko def non su tay bu ko def itam moy ak commerce nga xamne bu so bu toye dal nga dalé bok bu woré nga genn lolu mom la yowri don jëfé bayina lolu mu ne wax na taxna faté leen ba nga xamé né do wax ni ma wala ci la gaay nga xamne yu marsi ko lay japp bi kitabi ci tere mo tawret wa qamu salata ni taxawal julli inanaka ñun yalla la inanaka ñun la do bindu ci sang adira muslimina fayak ñu fa tan kon gis nga ay bi daale
lumay sétélé na khilafa yi ñi nga xamné sen khilafa bañ ko dalé bañ ko jëlé ci seeni bay noox lañ ko def def ko muy ab marché daga defo noosé ñoo ñi moy ñi dakk ni waye xam na ñoo xamné ñoom dañoo dello bir mo fayoon lañ fekk té moy la ci yëba teural ñu dal koy dundal dal ko taxawal julli taxawal koor djubal ñi nga xamni ñoo handa ñoom muy ñoo ñu dé yalla déna duma sank jëfi ko xamni ya nga def lo rafet ko ñaar ku rel yoy rek ñoo am ci khilafa ko xamni khilafa gi daf koy noosé ak khilaf ko xamni khilafa am daf koy liggéeyele yalla bay na lu mu ne way na taxna fatimi ba xamé ni nitu ñu ñu yalla al jabal dojwa fawqahum ci seen kaw ñom yahud kaamnaho daga nga mel sulu raw nir wulen niral wasano ñu jotto ay xono moy moy ay xono ñu holu ne annaho laka doj wi le wala nir wi waxewon ay tabile biim seen kaw nir way len tim daga len tim melni aw nir ñu la ko so japp len ma ateenakum la len jox bi quwwatin ci farru bi yalla yekete doñu ñu guddiku ci wala leen mu melni aw ñir seen kaw ñu la nit ci nak ne la fi yaangay daal ci suñ kaw aje wax waxe leen ne leen aha li leen jox te moy tawret wala li leen jox moy alquran wala li leen jox moy sunna yaronte bi sallallahu alaihi wasallam japp leen ko te ngeen tek ko ci yoon lu ko moy rek li ci leen dara daal ci seen kaw waskuro fatle ko leen ma fi hile ci tere bi moy tawre ngeen jefe ko la la ko ndax te ta taxo na ngay ragal yalla bu ko defé rek da ngay mëna ragal yalla bay na lolu mu ne waskuru ha fatlil is aqasama jappe rabu ko saboram min bani adam ci banu adam min zuhurihim ci sen gannaaw ya mu japp ko le suriyate ak sen sodier ba nga xamé ne ñun ñep ñu ngi ci nigi way juri daga ñi ngi ci ruuru yaay ci la yalla fa fi am te ñun ko la re ala ko la re ge moy mu ne wa asalu ci sedda lo ngale ko ala am fu ci wala sen bop mu ne len ala subi rabbikum ndax mo may sen borom yalla ngay wax ak mbolem roho yi te ben ju dogut yalla na len ndax mo may sen borom qalu ñu dal le wax ñom ñepp mbolem fu dama dama wara nek ñu ne balé akay yow yalla yaay suñ borom yaa ci wala ci amul benen borom bu la moy de bu ko defé nak ki nga xamné mo jakk wax balé moy yaronte bi sallallahu alaihi wasallam roy yeb dara mëna wax balé kon mo tax lolu moy moy heliman yeb ci gëm yalla hey xalo balé anta xolo fanga sayyid na seeda lañu ñun yalla anta ko lo bu ngeen waxat yowa qiyamati ni suñ ci ina nak ñu ko na nek nañu khafire de way sagam han haza ci li so gisé yalla téela wax ak ñun téela ño téel no laaj kan moy suñ borom ñu ne ko yow yalla yaay suñ borom mu ne seené le ñu ko seené nañ fi la lay wi ñeel na buñ démé yowa qiyamah ëlëk amul kenn ko xamne man nga wax ne man yi yeguma ko won na waxon nañ la ko te sédi hon nga ko kon nak lay mom jéwna jëfëndiko rek mo fi dess anta xolo wala ngeen wax ne inma asaka naka bokale hon abana sun bay min xamlu ci tag wukuna nek nañu suñu tam bi sepp min bay ni sen gannaaw ama toy ko na ndax da nga ñoy halat yow yalla da ñuy bugal bima faala la defoon ak mukkiru na way yaqari ci suñu bay gis nga li la fekkon sama baye le ko def ma nga ca bo legi suñu laaje li foko jere nga ni sama baye la def mo ko di ko le ko def lo du lay nek lan lay bi mom la yalla faqa aw ta qul inna ma asraka abauna min qabl wa kunna sayatan min ba'dihim lolu mo yaq lay wax su du do lolu kenn ku ni am nga lay ne man dama juddu fekk sama baye ne ci nangam man la ca waye lolu lay yaquna yalla fete sa baye nak nekkon ci lu baax nekkon ci li yalla santane
doot baye li yalla tay nga ñew jaar ci ay tankam su moba ñoy diiw de ci tanki bayam yalla haw waccit ko ci jamm rek la jaay am way su fekke sa bay fa ñew ci safaat la bo jeme wacc ko fa tek ko fele de nga naka mel ni yonte yalla ibrahim alayhi salatu wassalam bim dikke fekk bayam ak ci bokkam yeb de jaamu teem def na len ni de nga def na man bañna li ngeen de jaamu def na baye len inni la ni saibu la nabi sayyid dini su ba defal ko ku nek rek yeey jangata sa bop li nga fekk sa baye lan la su fekke na yoonu djubla top ci nek indal ci na amanu wa amilu salihati wa tara'atu furiyatu bi imanin alhaqna bi furiyatin wa ma alaqnahum min amalin min shay'in lolu moy wajibu ba ni ñu jaar ci ay tankam dañ la jël topet yobul ci maqam sa baye donte man la def ni sa baye defo way su fekke ne sa baye fa ñewon ci leneen lay layam jaangi ni jega ah aw ta qul inna ma fata abawna min qablu wa kunna sayyatan min badi afatul kunna bi afa ala mutinuna yalla leena nak to zalika nako nonu ni la yara leen bi ni mu fasir lañuy bidde yu yalla la yaat lay wala law nak ñu bi yalla yoona dañ bi lu gënaaw joge ci kefa bay na lolu mu la wadda nga jangat yow yaron tibbi sallallahu alaihi wasallam alayhi ci yow yahud sa jamaano naba allazi kibar wa jaga xamne atayna o joxon nañ ko ayatina suñu laaye mo suñu xam xam ba san salaha muslimekum min ha tamam asallallahu bi zalika yalla ci yalla ko jang fa ba o tapo ko shaytan o shaytané fa kala mu ñu nek min ha min bok ci way beew ye moy paham yu baawu la dand borom xam xam lon ci yow nga xamne wax nañ ne bu daan jangale ci bëgg gat ci lawul mo su sa jangale ko bu ciene rek wala ma sul rek taw la ko mo fu fi ne mo taw lu ma wax ci hu lu ma wax ci way da ci la xol rek bu ma defé de nga bu da len gagantu ko xala ko ko xam xam gi gi yon da yo xam xam bi xam xam sahel be wilaya gi ño ño hando de bu xante bes rek bako yalla ba yalla ne me ci mom lat na mu ci mom bu da le xere ba do israël ñewal ko bon ko ñewale ne ko dañu ko doon waxtaan ak yow ndax yaay yaakaari rew yi yaay yaakaari jamono yow yaay borom xam xam yi yaay borom wilaya gi te musa ni la yel nañu dañu bëgg nga ñaanal yalla ñu mucc ci aw hayam mu halaku ñu noppu bi ko rafé balham ci yoonu jakkawa mu ne len ah sama xel dañu ko wuy am yoonentam yalla ma tok de ko ñaan yalla sama xel dañu yel li nga bëgg dugal la xam ngeen ko ye waye ba do israël la bawun ko top ko rek top ko rek top ko rek dem ne len ah wa baana xala ma sét bobu la yoyu ya bi rek mu nangol len dal la tay war mbawam ne ma ngay dem ca baytu qalwan ko moy ko moy wété war mbami mbami bañna du dem mu dak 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 man mbami bañna du dem neke baba malaika yi ñoo dalan mbami bama am suñu jaar ma ma nga gis malaika ci mom gisul len lo ci la nek ba nga xamne mu jigi iblis da ko pamax muy boto de dem ba ak fa nga xamne fa la bëgg fonni fa lay ñaané bam dañé ba tala ñaari loxom rek ci la la mo ñu bu ciéku bëtt da téggé ci gëmé bi lu mu ñu téggu lam xamone dara xamatu ko ja mu dal di haraku lool nak moy li nga xamne moy mo nek ci ko xamne yalla dafa jox xabool yalla la yalla dimbalen bopam be nga xam fi nga wara em ci sa xabool ga ndax amna lo xamne li wara fi wax ko la nga la raté te itam mag ni da nañ wax ne koy def kuy def ne gara borom rocc ko da nga ma sa rocc ci fek ak jak sam sam ko ko rocc xam nga la lay fek ndax mom mu ngi tok di xal ken ku nek mu ngi la xal digal ni ñaw yow mom la lay wax nak ne war mi jangatal ale ci ñom yowoli naba allazi tibar waja khabiatena johon nañ ko de nga ayat na suñu laye muy xam xam ba san sala xamu sumeku ni ci mom sa ak ba mo topal ko shaytanu shaytané
bakkar mu ji nek mi nawal faamina bok ci way beew ya lolo fiina yalla ñu wala seena bu ñu sobo ñen yalla la rafa'nahu ji yekati ko mu jëm ci dara ya yu koy ci borom xam xam ye biya ci mom walakin ho li fi nek mom barham ahla dho soufel nako moy wacce nako ila la dum jëm ci souf wa tabaru tabahara banexam fa mislo kemam wa fa masalo misalam mom balham ke masal kelbi mujj melni ab xaj inta min dem dak dem hoga ali ci mom dem dak nga ali ci mom yal has dara mu yal kat dega aw tatru ko wala nga bayiko yal has dara mu yal kat dafa melni xaj bo xamne xajab naaj la ni moy yal kat nonu bo daxé ma nga yal kat bo baye ma nga yal kat ku yapale non lay mel yalla ci yalla musul yalla musul ci yapale ci xete mbolam xete yapale yi waya bi do adama ñaari xaj la do adama bo xamne ordinaire la nit rek la dara taxul ko ak do adama bo xamne fam ci yalla ki am ci yalla nak mo gëna wara ragal fu ci xamni dara taxul ko ndax ki amul lu yakule koku du yakulu waye ki am lu yakule koku moy ki xamne mi ngi ci xatar jangol nañ ko dem ci ama dalen ko ñu dalen ko wax ca tariika bi foray bi for waye soko jappé nak bulu holu jaayam yalla foray mun makara la ila qawl khasirun wata nit ki lu makamam kole ci yalla na ragal yalla ne muslu yalla ci yakule imi sangi nonu ha amul fenn fu nit de tek tagam deng ke fu nit tek tangam te dara jamut la fa rek xawal iblis su jotal la fa yalla waye gis nga fa rek benn yoon rek la bañal yalla rek ci la yakule barama ngi ni dara jeful ko lu way wali yalla wum song rek ci la yakule wala lu doy wa trop motax mu ne nak faqsu ci fofu wa tabaha wa yaw wulay topu ba ne xamne mom balaam yalla ne salika lol mom misalalla ci mbiram balaam ni mom baawara wasal qawmi moy misalam min nya le fi nga xamne ko so wobe dinañu bi ayat ne suñu lay faqu fu jene nga netti yaw yaron ci bi sallallahu alaihi wasallam al qasas at sabi nang len netti yaw ci sabi ñom yahu la lo nax ñom yatafakkaruna dañ talaq sabana masal al qawmi misalam min nya le la seen nga xamne ko soor ye dinañu bayat suñu lay wa an fusum ci makalu nek nañu yasi wona de toj an fusum jan bappu ci weddi ki lay weddi man yadi allah ko yalla jubal fo mom al muhtadi moy aji jub yalla yalla jubal woni di ku yalla reel bo lay ko ñoni gay bu mu ñom al khasiruna ñoni way perte yi yalla ne wala khasarna bin nañ ñun yalla li jahanam bi jahanam kasiran lu bari minal jimi ci dine wala ci ak nit yalla bind na lu bari ci nit ak gine safara tax mu bind len ñoy yalla bu ci bokk walaw ñeel la len ahlul ay bet la yu sirona dem ñuy gis amna ci ñoo xamne am nañ ay seeni bete ni xoji way bu ñu gis moy li nga xamne moy tektale ne yalla kenn la yalla borom katal la yalla di dim maye yalla di xagne waye amna ñoo xamne gisunu lolu wala ñaan la len azaru ay nopp la yasmona de ñuy deg bi a ci mom wala te kadi lu wax ñu na ah dafa am jott rek la na ko jottam ulay ko ñooñu nga xamne duñ gis kemaani yalla yi duñ deg te wala te yi kala anhami ñu melni ay juri kër rek xar yeek ba yeek nak yi bal fi nek sax hu ñoom adami ñoo gëna reer ay nak ak ci bay ulay ka ñoo ñoyé bu ñoo mel xafirona ñu wone way sagande ñi nga xamne lo wala te yu leen jëri ñoo ñu leen ñoo gëna sagande ulay ismaalullah walillah aji nak la ñaal yalla al asmaul turya al husna yene way rafet yalla mo asmaullah al husna ci sarwati sona al waidatu dal al waidatu bi al hadith mune yalla amna juroom ñeent fukki
ak ram ñent yi nga xamne di gëna ci hadith da nga wa demé ci jor sayati fi akhir sulti isra da nga fekk yalla wax naan qul au dara man hayat ma tadona fa la rasma husne wa la tajam bi salatika wa ko xawé ya wax da nga ben sayt sabiyal bay ya sa ba jeex kon yalla ne xamna ay tur yu rafet fa duaw na ngeen ko hooye bi ya ci mom hooye len yalla tur yu rafet yoy le mu juroom ñent ci tur yi ak juroom ñent su ma defé nak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ya nana hiyati sammati sona isman denga sama Allah tabaarak wa ta'ala kullaha fil quran jurom yent ci tur yo ak jurom yent yepp al quran yalla wax na ko ci al quran yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena inna lillahi alfan illa wahidan yalla amna jinne tur bo yu manke ben mino asma'i salatu tarajum yati ci tawret amna ñu ci temer denga yo xamne da nga ci tawret amna ñi ci téméer yo xamné ma nga ci linjil amna ñi ci téméer yo xamné ma nga ci sabor juroom ñeen fuk ak juroom ñeent moy téméer bu manki ben mo na tuddu ci alquran waasi ci sama ci sona muy juroom ñeen fuk ak juroom ñeent yo xamné yeb yoonu bi neena wa man haza kulen tak dakhala aljannata nga duggal janna wal jannatu kama alamana alquran mune alfa aljana nak niñu ko alquran jangale salatu maratin maratin ñetti marta wala jannatul ahmali wa jannatul mirasi wa jannatul imtinan dafa am ñett aljana ñetti xalina aljana yo xamne aljana jëf la mana da nga jëf be yalla fayela aljana amna aljana yo xamne aljana ay ndama la dafa am denga ñu fu warona dekk denga te ñoni genn aljana duguñ aljana ñu ya ñu doono loolu ko ak aljana jo xamne aljana ay feewal dañ la ko may rek gratuitement jannatul ahmal u dukhulu jannata lati wulisuma bima kuntum tamaluna mune so bëgg xam la moy aljana yi jëf demal ci alquran yalla leen u dukhulu dugulen aljannata aljana lati ji nga xamne wulisuma don lo wax leen ko bima kuntum ci sawab ci la ngeen nekkon tamaluna diko def lool moy aljana jëf wa jannatul miras kullu muslimin yanalu adaka nasibu min aljannati wa nasibu kafirin law amana mune julit bu nek am nga sa kar ak bop ciar jenn go xamne ya ko mom ak benen kar go xamne heefal ko momon te dugul aljana nga dal koy don wa jannatul imtinan de nga neena ak hajjana jo xamne hajjana te wala ya lal ko may rek wa dinu ala salatu maratib min aidan mune bis dina l'islam ñetti mata wala al islam wal iman wal insan mune al islam dina ji ñetti mata wala moy jibulu ak gam ak rafetal man asra hasil asma fi maqam al iman al islam dakhala jannat al aman kep ko xamne ki mokal nga wala tak nga turu yalla yi le nga mokale ko ci maqam al islam ci lolu moy lan moy nga rese do la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah nako julli julli jurom nako gene asaka nako hor wer ko nako dem makam dem am nga ko te amulo ngant mu ne lol ko ko def du da nga dugg aljana ci aljana ay ahmal wa man asa bi maqam al iman dakhala al jannata kep ko xamne ki lu ko nga tak nga ko motal nga ko ci maqam al iman te moy nga tomina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khayrihi wa sirrihi kullihi wa murihi ku xamne da nga jefandi ko tak nga asmaullahi husna ci maqam al iman moy lepp lu wara gem nga gem ko su baba da nga duggu al janay bir amiras jang waay wa man do man asa bi maqam al insan dakhala al imtinan denga kep ko jana sul imtinan kep ko xamne ki waw wa tak nga asma wala al husna ci maqam al iman muni su baba da nga duggu al janay imtinan maqam al insan moy anta abdullah kana katara lam takun tara fa inna yara yunus bi sallallahu alaihi wasallam jibril ñewal nako nako dama lay la islam nuduk anta sadan la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa tuqi masalat wa tuqi sakat wa tusum ramadan wa tuajul bayt in satata nuduk wax nga deug nuduk akhbirni an al iman nuduk waxal na lan moy gem yalla nuduk anta wa nabillahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wal qadri qayrihi wa sabihi wa umrihi nuduk wax nga deug nuduk wax
wala moy lisan mu ne ko anta abdallah kanaka tura boy jamu yalla melen ya koy gis kon ku mokal asna wala rusna ci ma xama lisan da nga dug aljana imtinam